Blessing number one di Bawal. Wow. yëpp yéen mbokk ñi seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw bañ leen nuyoo ziar leen ñoo amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sa tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy Daaru Ndiaye bu ngeen gisee image yi nag ci suba ba léegi ñuy fi waaye nag ñu gis li nga xamante ni tey xew na fi muy actualité mooy li nga xamante ni mag ñi fi jaar doon nañ ko ñaan yaakaar naa kilifa yi yëpp doon ci ñaan waaye yàlla def tey dogal bi tey la agsi laata loolu dañuy jël sunu micro rek nuyu ko sëñ Daouda ginnaaw bu leen nuyoo ziar la ñu bàyyi la nga nuyu mbokki lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk yëpp waa Daaru Ndiaye ñooy siyaar ñëpp di sant ñëpp tey sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sant Serigne Touba sant Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ci barke Cheikhul Khadim. sëñ Daouda ginnaaw bu leen nuyoo ziar la ginnaaw bu nga nuyoo mbokki lay seetaan ñu gis kilifa gi fi yendu tey seen diggante muy jógee Touba tey dégg naa si ay kàddu sax ñu ne ci sëñ Mountakha la jógee loolu yan leer nga si mën a andi. waaw Serigne Maam Mor Mbacke waaw sëñ Mountakha la jóge tey sëñ Moustapha Lakram bi nga xamante moo war a lépp doon lépp itam moo ko fi yebal bërki démb bi ma fa demee la ko woo téléphone xamal ko ne Touba Daaru Ndiaye yow laa fay yebal pour nga teewal ma fa mooy Maam Mor Mbacke waaw fi sëñ Mountakha la jóge ndax moo ko yor bi mu jógee fii foofu la jëmaat mooy sëñ Maam Mor Mbacke loolu daal mooy teewaayam ci kilifa sëñ Moustapha Lakram mi nga xam ne mooy lépp nag waaw lii lépp moom la. macha allah lii lépp moom la waaye ñu gis mbooloo mi fi daje tey ci dëkk bi nga xamante ni ñu ngi doon taal courant bi ñu gis bañ xëyee ba léegi mbooloo mi fu ne nit jóge fa loolu ci dëkk bi la wala teraanga yi nga xam ne seq nañ ko waa dëkk bi la. waaw sant yàlla rek xam nga it teraanga bu ñëwee lu demee nii teraanga rek a koy fay teraanga moom teraanga rek moo koy fay ndax bu demee nii kilifa bu demee noonu jóge fee ñëw itam kilifa yebal ko il faut itam teraanga ji war naa doy donte que dañoo jéem sax ba loo xamante ni xañ na bëggoon nañ fu mu yem rek bëggoon nañ sax mu raw loolu ci teraanga ndax li nga xamante suñu borom indi na ko fi la vie la ndax doonu loo xamante ba ci suñuy seen setaat moom du fi jóge kon loolu moom sant yàlla la ndax doon loo xamante njariñ la loo xamante ni njariñal génn kër la wala njariñal ñaari kër njariñal dëkk bépp la ak askan wi yépp kon sant yàlla mu mel ni dafa am kaddu yu sëriñ bi yëkkati ci jotaay ba muy kaddu yu am solo mu ne courant taal moo si gën a yomb maanaam bëgg nañu xam kaddu yooyu sëriñ bi wax itam ana nan nga ko mën a jàngat. wax na dëgg de wax dëgg yàlla ndax courant moom taal gi nii yomb na ndax suñu borom dogal na jaar nañ fi fu ne nag jaar na fi fu ne ndax depuis booba ba léegi mën naa ne mot na ñetteet sax booy xool fiñ ci jaar bëri na liñ ci dox bëri na liñ ci def bëri na kon comme li mu wax rek moo gën a yomb yaakaar naa fi ñu jaar ba yegg si fii tey mooy bis bi nga xam ne moo gën a yomb ci courant bi ndax jaar naa ci fu bëri dox naa ci fu bëri itam def naa ci lu bëri waaw waaye nag sant yàlla daal njëriñal dëkk bi rek lañ bëggoon. macha allah njëriñal dëkk bi waaye mu mel ni comme niñ ko faral di waxee rek donte am na ñi nga xamante ni doon nañ ci dox donte kenn yëgut wala ñu yëkkati seen i téléphone te yàlla suñu borom def tey fekke wuñ ko ana ñooñu lii am tey yan kàddu nga yëkkati pour mu jëm si ñoom. waaw sant yàlla rek ndax it loolu noonu itam coobare suñu borom la yàlla noonu ñii dinañ ko fekke ñii duñ ko fekkee kon sant yàlla ndax ba yàlla dogalee ma ciy dox jéego yo ma ci njëkk a dox ci sama sëriñ sama yaakaar sëriñ Mouhamadou Fadilou Ndiaye moo ma ci joxoon ndigal ca Daaru Minam ma tàggu ko wax ko mu jox ma ci ndigal ca Daaru Minam ne ma loo ci dox wala nga wax ko ci yaa ci samay tànk yaa ci samay bët yaa ci sama làmmeñ te boo ko defee it njëriñi dëkk bi la te it bu boobaa it dina doon loo xam ne dinaa ci biir lool waaw loolu itam te tey jii wute na ko tey jii Serigne Moustapha Ndiaye moo ko fi nekkal lépp itam jëlaat lépp delloo ko rek waaw foofu yëpp jaar nañ fi waaye loolu dogal suñu borom la waaye amul nag leen loo xamante luñ ci kii la lépp itam danoo delloo lépp suñu borom rek xam ne ñun mënul dara waaw dañ doon sabab la rek suñu borom dimbali nu waaw. ñu gis li nga xamante ni lu jafe ma gis ko tey monsieur le maire depuis ci suba ba léegi
mu yendu fii nga xamante ne mooy Daaru Njaay parce que gis nañu sax dëkk si bëri monsieur le maire day ñëw taal rek taal day jëlaat otoom ñibbi waaye ñu gis boobu ba léegi mu ngi ci biir dëkk bi ana lan moo waral loolu. waaw bis bee toll noonu bis bi moo toll noonu ndax bis moom du tuuti borom lay tolloon waaw loolu la ñuy wax ndax it comme ni mu demee nii kilifa yendu fii wax dëgg yàlla monsieur le maire it wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm bu baax ndax it taxawaayam ndax fii ma toog nii léegi la fi jógee te it nee naa ko fa nga nekk boo ma woon damay sol sama daal ñëw fekk si la fa nga ne kon nag bu yàlla dogee dañ ñu def lépp nga solaat saw daal àndaat ak sa personne ngir ñëw fii nii ngir toogaat ak man waxtaanaat ak man sant ma ñu gërëmante jëlantey numéro loolu itam du rëy la kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom itam di ko ñaanal suñu borom rek li nga xam ne moom la mébét ci commune bi suñu borom yombalal ko lépp barke Cheikhul Khadim. est-ce que mën nañoo xaar ndax daaw de fi mu ne nii su ma yeboo ne taxaw nga courant bi ba mu ñëw est-ce que mën nañoo xaaraat leneen la nga xamante ni war naa ñëw ci biir dëkk bi. waaw daaru moom lañ am daaru suñ sañoon luy am ci dëkk yëpp am Touba Daaru Njaay sama ngëm-ngëm la nag waaw suñ sañoon wallahi al asim lii benn jéego la rek boo xamante ne nii xañ nañ ñu dox ci mais buñ sañoon lu ëpp lii wala lu raw lii sax dinañ ko def ci dëkk bi ndax amul fenn fu dul fii amul fenn foo xamante ni fu ñu yeewoo rek ak fu ñu mën di nekk rek Daaru Njaay na ko gënal wax dëgg yàlla kon nag luñ am rek buñ sañoon luñ mën a lijjanti wala luñ fiy def Touba Daaru Njaay gi lañ koy defee kon loolu moom du ma ci arrière tey jii laay gën a solaat sama dal ngir njëriñ loo xamante ni Daaru Njaay lay ñëw tey jii laa gën a amaat. ana lan ngay wax ñi nga xamante ni war nañoo mën a def si yow mën a jóg sol seen dal jëli ngir dëkk bi ana lan nga leen di wax. waaw sant yàlla xam nga kenn ku ne it ak na muy doxee xëy na ñii nii la ñuy doxee ñeen na la ñuy doxee am na ñoo xamante ni nii tey xëy na demoon waaye ñu ngi ñaan am na ñoo xamante nii tey demoon itam waaye nag ñii dem itam ñu ngi leen di xelal waaw ndax xel day am na ñooñ comme li ñuy wax rek kii day demee xel kii demee poos kii demee ñaan lépp dafay am waaw ndax it comme li ma la wax kilifa yi ma yónni woon yàkkamti ma kilifa yi ñoo ma yónni woon yàkkamti ma comme ñoo ma yónni woon yàkkamti ma nag tey ji la suñu borom dogal noonu li nga xam ne moom lañ ma yónni tey ji la suñu borom sottal waaye yéene gi ma am it gëm naa ne it doomi dëkk bi am nañ yéene jooj am nañ lu raw sax yéene ji nii gëm naa loolu waaw tey la suñu borom suñu borom a dogal mu jaar ci samay loxo te it wax dëgg yàlla sant yàlla daal waaye amul leen luñ ciy kii nag ndax mën naa ne jéego yiñ ci doon doxal yëpp bu dul sëñ Moustapha Ndiaye di sama sëriñ wala sama mag Ibrahima Diop daanaka du ma ci wax kenn leen waaw dama doon dem di dikk di wax di dem ay at wala sama mag Babacar fu may dem dinaa ko maa ngi dem bërëb sàngam maa ngi dem fee maa ngi dem fële waaw loolu itam wax dëgg yàlla ñooñu rek laa ci doon waxal. ndax jóg nga pour ànd ak maire bi parce que ku ne gis na maire bi monsieur le maire soxla na nit ñu mel ni yow ndax jóg nga ngir ànd ak moom pour jàppale ko ngir ngeen mën di jëli di ànd si dëkk bi. waa njëriñu dëkk bi moom képp kuy indi loo xamante luy jëriñ Daaru Njaay la moom amut maire kii maire beeg ki dul maire beeg ak ku mën di doon rek looy def rek ngir lu jëm ci Daaru Njaay moom dañ ci jàpp ndax njëriñu Daaru Njaay rek lañ bëgg njëriñu Daaru Njaay rek lañ bëgg wax dëgg yàlla ñëw na fii waxtaan nanu weccoonte nañ lu bëree bëri ci lu bëri loo xam ne daa mel ni seen waxtaan wa daa xaw a yàgg te kenn déggu leen looloo jaaxal ñëpp de lu ngeen doon waxtaan. waaw waxtaan moom mën naa ne waxtaanu privé la rek waaw waxtaanu privé boo xam ne doon nañ ko waxtaan xëy na bëggul sax leen li jóg ci kaw waaye nag daa war a jóg nag. xëy na dina jóg incha allah waaw xëy na dina jóg incha allah waaye daal waxtaan nañ lu bëree bëri waxtaan lu bëri ndax it wax dëgg yàlla tey la suñu borom dogal suñu jotaay waaw tey la suñu borom dogal suñu jotaay moo tax bi mu ñëwee wax dëgg yàlla waxtaan nañ daal bu baax a baax nag. sa diggante waa Daaru Salaam parce que gis nañ ci suba ba léegi ñooy fi seen diggante lan la woon. waaw ñun nag ñun ñëpp benn lañu waaw Daaru Salaam mooy daaru samay kilifa ñoo fa nekk ndax ñoo ñëpp ñoo bokk baay ci Abdou Salaam maam Thierno kenn ku ne nag féete day am moom day sama mag di sama xarit
di maam Thierno Gom sama mag la sama xarit la wax dëgg yàlla loolu mooy li nga xam ne moo nu boole te it moom comme ni ma wax it ba muy def demande beeg yooyu distance dëkk beeg yooyu itam dama ci doon waxtaan ak moom ba bi ma fi demee ci sëñ bi mu may bindloo demande bi ma koy adressé Senelec dama ko woo waxtaan ci moom ci lu bëri mu wax ma lu bëree bëri moo tàppe bind affaire yooyu noonu kon moom it wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax di ko gërëm bu baax. sa diggante ak Baye Modou Yade Mboyeen parce que gis nañ moom itam ci suba ba léegi mu ngi fi te bëggoon nañu itam ñiy seetaan maanaam nga wax leen seen diggante ak maanaam mbir mi nan la demoo seen diggante. waaw Baye Modou nag mooy lépp waaw Baye Modou moom mooy lépp ndax yàlla dafa dogal courant Mboyeen dañ koo taal yàlla dogal ma jóge fi jaar fa ma ne ko Baye Modou ah yéen am ngeen courant de mu ne ma waaw am nañ courant ma ne ko fexeel ma am courant ci la waxtaan bi commencé ma ak moom mu ne ma dinaa fexe ñu dem ci sëñ bi yàlla dogal itam bi ma ci waxtaan comme ni ma wax ci kilifa yi ñu ànd ma ak moom mu jàpp sama loxo yóbbu ma ci sëñ bi présenté ma sëñ bi wax ma sama yitte nga xamante ni moom laa bëgg ci Daaru Njaay ñu waxtaan ci wax dëgg yàlla moom bu ma xamee sëñ Moustapha wala ma am lenn lu may wax ak moom ginnaaw yàlla suñ borom moom la lépp lu ma mën itam ci sëñ Moustapha wala lépp lu ma mën a lijjanti mu jaar sëñ Moustapha itam ñëw ci dëkk bi Baye Modou la kon daal Baye Modou mooy lépp Baye Modou Yade mooy lépp ndax ci moom laa jaare ba dem ci sëñ Moustapha kon bu yàlla dogalee lii itam moom mënu ma ko sant daal dama koy booleeg suñu borom rek mu fayal na ko yàlla may ko wér may ko kattan guddalu fenam may ko lu sut njortam ba mu fekkee lépp barki Cheikhul Khadim loolu rek laa koy ñaanal moom. say kaddu yu mujj lan ngay wax waa kër gi ak dëkkandoo yi. waaw sant yàlla rek dëkkandoo it wax dëgg yàlla sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax Daaru Njaay gi moom wax dëgg yàlla man damaa jàpp ne wax dëgg yàlla amu ma fi noonu moom muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw aw ma fi benn noonu aw ma fi benn xaar ma yàlla itam wax dëgg yàlla muy kilifa yi muy ñëpp daal muy xale yi muy mag ñi muy ndaw ñi ñëpp aw ma ci kenn xaar ma yàlla wax dëgg yàlla noonu laay doxee ndax man nii laa mel waaw amul leen lu may sensé ci man wala nu may sensé doxin wala ni may doxee daal ni nga ma gis may doxee daal noonu laay doxee ci dëkk bi noonu laay doxee ci kër gi noonu la boo ma fekkee Colobane it noonu laay doxee waaw man nii laa mel waaw man moom nii laa mel wax dëgg yàlla kon kër gi it wax dëgg yàlla ma nekk fii samay kilifa wax dëgg nekk fekk samay soxnaay kilifa it nekk fekk samay soxna nekk fekk samay soxnaay rakit wax dëgg yàlla lépp rafet tam wax dëgg yàlla kon sant yàlla daal sant yàlla bu baax a baax a baax. lan ngay ñaanal maire bi. waaw suñ yaay la nag soxna Sagar Diouf nga xam ne moo fi nekkoon ak suñu waajur wax dëgg yàlla lépp rafet wax dëgg yàlla bi mu ñëwee wax dëgg yàlla lum ñàkk mën a kii dafa raamanaat ñëw nuyu sëñ bi wax dëgg yàlla mu doon xër koo xamante ni wax dëgg yàlla dama ci am sax ñeewantal bi muy jóg di nuyu sëñ bi ak yooyu kon di ko ñaanal rek fan bu gudd ak wér mu yàgg noo boot yàgg noo teete ba suñu borom may ko tawfeex rek barke Cheikhul Khadim loolu rek laa koy ñaanal. jërëjëf lan nga wax Mboyeen TV. Mboyeen TV xanaa yéex gi ma ko yéex a xam yéex gi ma yéex xam Mboyeen TV daal loolu dong lay rëccu waaye Mboyeen TV moom macha allah wax dëgg yàlla damay déglu say émission chaque jour ndax comme li nga wax rek sa gars yi samay boy lan waaw mafia bi samay kii lan wax dëgg yàlla ndax damay gis chaque jour wax dëgg yàlla may sifar yu bëree bëri say émission yu bëree bëri wax dëgg yàlla mu rafetlu ko lool nag moo tax lii itam wax dëgg yàlla ma amoon ci fierté am ci mbégte bu baax a baax ngir ngay ñëwoon it teewee li nga xamante ni mooy programme bi kon ñu ngi ciy sant bu baax di la ñaanal yàlla na doon ba dem ba doon ay télé du ma wax benn télé ay télé nag laa wax yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def barke sëñ Bassirou Mbacké waaw jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu bu ngeen gisee nag tey nag nee naa la sama njaati gi ñi xamul nag buñ ma gisee fii rek dañuy yaakaar ne waaye sama njaati gi la kon ni ma ko faral di waxee rek waaye dañuy nuyu nag dem ba magasin nag di nuyu gaa yëpp ñoom Aliou Guèye ñoom Bàcc ñoom Mbagnick gaa yëpp xam ne tey nag seen waa ji nag laa yendul si tey vraiment kon mu ngi noonu gis ngeen si noonu vraiment muy nit ku baax nag parce que nii mu mel nii naturel noonu la mel boo ko gisee kafre te boolewul dara kay wax lii ñu def nii sax yàlla xam na ne man maa ko ci forcé waaye bëggu ko woon sax ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak njaboot ak Serigne Touba yëpp
di ñaanal kilifay dëkk bi sëñ Mouhamadou Lamine Diouf mu yàgg fi te wér di ñaanal sëñ Moussa Faye moom dama koy tooñ moom mu yàgg sama maam yàgg fi lool te wér ak waa Touba Mbaaxee sëñ Alaaj Diop ñu yàgg fi te wér lool ak sama kilifa sama yaakaar sama lépp di Serigne Mouhamadou Moustapha Ndiaye suñu borom yàggal ko fi may ko wér may ko kattan ba li mébét yëpp nga xam ne suñ kilifa ga bàyyi na ko moom mu yeggale barke sëñ Muntaqa di sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ne lii benn jéego la rek boo xamante ne bun kii la yéene na fi lu raw lii bëgg nañ fi lu raw lii te it njëriñi dëkk bi danga leen bëgg suba su tey jii nii la ñuy solaat suñu dàll ngir njëriñ loo xamante ni luy ñëwaat Touba Darou Ndiaye incha allah rabbi ñuy sant bu baax di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf jërëjëf mbokk yi kon ñoo leen ko waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la tey nag ñu ngi woon fii nga xamante ni mooy Darou Ndiaye bu ngeen gisee lii nag lamp yi nii gis ngeen si nii macha allah ni mu taaroo ñu ñaan rek yeneen tegu ci barke bi Serigne Touba barke weeru safar bi mais nag lamp yi nag fiñ ko defee daa yéeme de ci biir safar gi jërë ngeen jëf mbokk yi kon ba beneen yoon jërëjëf